l'entrée de Seye Ndama Diop ndeysaan boobu sunu grand la Sitor Sène borom Diop moom moo indi Seye Ndama ndeysaan Seye rek ñu noonu de moom Seye Ndama borom Diop Ndama ndeysaan li ci jóge coow bi la woon diggante Makhali ak yéen ñoo defoon final ndeysaan boobu ci coow bi